jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba Mbacké jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaarama Maam Lamp Fall jërëjëf borom Touba Mbacké jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaarama ñu ngi leen di siyaare bu baax di baal wax ñëpp tey baal ñëpp te di ñaan ñëpp ngeen baal ñu. jërëjëf borom Touba ñu ngi santaat bu baax ku tedd ci Cheikh Khadim Cheikh Ahmadou Khadim di jaajëfal bu baax man Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine di jaral lakal bu baax Cheikh Ibrahima Fall di nuyu bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi janoog ñun ak ñi nga xam ne ñoo ngi dégg ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw ñu nuyu baax kilifa yi di dogal ngant ñëpp nag ci kàddu gi mustasiran di kulli hibin di adab xabiri nafin waaw di wa adab jërëjëf borom Touba jaarama Mansour Fall borom Touba kenn nga billahi yow kenn nga borom Touba kenn nga billahi yow kenn nga kennal ku waaye comme waxtu bi moo jot rek moo tax dawal yéen di nuyu baax sëñ Massamba Mbacké di leeru ci Alaaji Xaadim Mbacké ñu koy ñaanal bu baax ñaanal ko bu baax sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne teewu te teewal ñaanal ko bu baax sëñ Bassirou Bousso di ko ñaanal bu baax comme teewul tamit ñun ñu teewal ko jëmmal ko ak mboolem kilifa yi ak mboolem njabootu Cheikh Ndeye am na njabootu Cheikh Ndeye bu fi jógee léegi boo xam ne moo fi teewal njabootu Cheikh Ibrahima Fall di nuyu bu baax sëñ Mohamed Niang ak mboolem kilifa yi yëpp rek bu ñu limee rek dañ matal waaye kenn ku ci nekk ñu may nuyu laxasaayu Baye Fall yi nag ak suñu mënoon taay bi Baye Gora Sow ñu teg ko ci loxo ak loxo suñu Baye Fall bi suñu asal mu teg ko ci loxoy Baye Fall yëpp waaye noonu la ñu siyaare Baye Abdoulaye Baye Sy ak mboolem gaa yëpp bu ñu joxoon kàddu gi sëñ Mamor seen mi rek kenn sëñ bi mu doy sëkk waaye lenn lu ci nekk rek daa mun ta ñàkk am nañu mbégte lool ci dox gi ñu doon dox ndax doonte marché lañ ko tuddee waaye dox la dox bi ñu dox nag mooy doxal sëriñ ñaqal sëriñ wéetal sëriñ borom xam-xam bi bind téere bi di Masaalikul Jinaan di borom bis bi Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne wa afdalul ulumi li itlaqi tawhidu rabbina nee na li gën ci xam-xam yi mooy wéetal yàlla wéetal yàlla nag bokk na ci sa làmmiñ amma dawaamu zikri fa huwa akbar min ma kaana muridun yaskur Cheikh Saliou Mbacké nag moom ko dee wax nee na wa kullu man saara nii fali ci wax xam ne wala nee na faaw ma koy tudd ndax moom may indil njëriñ mooy kalimatu laa ilaaha illallaah wala jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu te loolu nangoo nañ ko ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dakar ku ne xam ne ne foo duggee ci tànt rek di nga dégg ñu ne jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu loolu nag la muy wane la muy tegtale mooy jëmmal ki fi nekk kenn ki nga xam ne mooy kenn ki mooy kenn Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu te jëmmi Serigne Touba boobu nag mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala loolu bi ko waxee mooy jëmmi yàlla ji kenn la ci biir kenn sëriñ waaye kenn sëriñ bi benn jëmm la ci biir jëmm suñu borom subhanahu wa taala te loolu mooy wéetal yàlla kon dox gi ñu doon dox loolu rek lañ ci yàgg wane ne gox wi ak dund wi ak li fi nekk lépp ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye nag ñu wéetal suñu xol yi ci sëriñ wéetali kooku ci sëriñ mandargaat ne dox gi ñuy dox dafay am lu muy jëmmal si ñuy jëm dafay am lu ñuy dundal si suñu xol kon loolu moo waral ñu yàgg kaa taxaw yàgg koo def waaye bañ ko yàggee taxaw ba tey nag suñu sàngo mi mu susee denc ci ànd ak ñun loolu moo waral si Cheikh Naar bu soo si Cheikh Naar Mbacké ma nekk ca Daaru Cubb daan ci ànd ak ñun loolu moo waral si Aziz Fall daan ci ànd ak ñun yàgg nañ koo def waaye mosuñu cee wéet ci mbooleem sëb sëñ Tuubaa yi kon nag bu ñëwee terminé ko fii ci te sëñ Tuubaa yi loolu xéewal waaye di sant bu baax suñu moom suñu Mohamed Ndiaye dañ koy wax waaye ni nga xamee ne Ndiaye Daara bu ñu waxee ne Ndiaye Daara nag loolu dafay am muy symbolisé moom dafa yàgg dox ci lépp luy jëmmal wàllu daara wala wàllu ci tànk wala la wàllu ndaw donte ku tedd ki Cheikh Amadou Kara
mooy léppam mooy wasilaam mooy léppam waaye boo ko gisee doo da nga naan jaay daara ba da nga naan sax fan la boobu waa passé yi xam nañ ne ñoom bu ñu dee xeex ci wàllu kër yi moom moo leen ci jàpp kon moo tax nit bu ko yëgee rek bëgg ko ànd ceeg gars yi nga xam ne ñoo nekk ci arrêté nga ci ñu ne dañ ci ànd ak ñun doo julli doo woor waaye li may wax toujours rek message bi ñuy jàllale mooy rab yi ci jaxal mu maha fii si kan mooy sëriñ bi dafa fédéré boole njaboot boole seex boole taalibe yi seen ko yëpp doon benn mu ne xulubu mën mi mbër nawet nga ko fële mi mbër nga daane ko wasal walal baaba boobu noonu muy bunt mi mbër nga daane ko yaru mi mbër nga daane ko beru bis bi saa bu ñëwatee nañu xam ne koo gis mu yab la day xaru yow weesu doxee ko fañ nga daan doxee ñëw fii ci mi mbër nga daane ko liñ ci namoon nag mooy pourwaat bi ñu tuddee ko Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul loolu nag yàgg nañoo wax ne te jox ko gaa yi koy bësal nañ fa jëmmal benn table boo xam ne moo Tuuba foo déggati lambu ju gor te ko xamal ni seen gor message yi ñu ci bëggoon a jàllale bëggul toroxte mbaa telor yow weesu ngay bëre tëri ne falal sa yére daa gu wey waykat yi kañ la dina way ku daane mbër yee mata way ku daanewul mat la wayal borom Tuuba seexi Gànnaar rak yu Kajoor ñëpp a ngi naa la yaa di góor kenn sikkatul ni yaa di góor ba nga defee lu kenn deful yàlla ngi naa la jërëjëf yeneen yi naa la jërëjëf sëriñ si naa la jërëjëf ndax ndam yëpp yaa ko jël ku yàlla far di sa jëwal yeneen yi far di say jëwal sëriñ si far di say jëwal ku la wayul du la soxal ku la wayit gis ku la way ku la wayul gis ku la way goya bu noppi mbaa mu way ndax am nga tànnee fi gewal yaa bind cay ak la jër cay lépp yaa gën a rëy ganaa cay ak la mu naa cay lépp lii tuub mën naa yegg